da ngay yeb serigne bi dig ba borom dig bu ngeen di moy xassi ci xassi li rek dem mala xam serigne bi ñom ñi fetti nek ci liggey xassi deg ci xassi xaas lañu am xaas lañu am bu wër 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 lahu shukuri bila kufuri wa huwa alayha khul baza Razzola! Razzola!
Nel mostrar
Is that a true love?
Let's go.
La casa.
Lila!
I'm
What's the
Yeah.
Yeah.
Bye-bye.